dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéene kaay xëy doo tàmbale ko Walf Quotidien bi dikkaat naka ci bor bi nga xamante ni si mu ngi toll ci 1150 milliards bu FMI jëmale ko ci réewum Sénégal yéene kaay bi naka am na ci loo xamante ni si lees waxu la ci bor woo xamante ni si rëy na lool yéene kaay bi naka xëy na tàqañi loolee naka ana lan moo ko waral naka ak lan tamit lan moo lalu rek ci boobule bor bi nga xamante ne dox na ci diggante réewum Sénégal ak FMI ñu bàyyi loole te wax ci Sud Quotidien bi nga xamante ni dem na ba ca Casamance négociation état bu Sénégal ak MFDC yéene kaay bi acte 3 naka jëm na naka ci accord de paix maanaam dox jàmm bi nga xamante ni moo dox ci ñooñee nga xamante ni waa MFDC yoroon ngànnaay yéene kaay ne jàmm am na ndax lu tolloo ko 250 combattants yu jàkkaay ak dir moom jàpp nañ déposé nañ teg nañ ngàndaay suuf ni ki samedi bi ñu weesu ay investissement yu rëy rek nag ñoo ngi koy xaarane ngir rek ñu fexe ba aar processus de paix foofee ca Casamance réinsertion maanaam fexe rek ba combattants yooyu ñu dugalaat leen ci biir askan wi nag yéene kaay bi ne am na si jéego boo xamante ni ñu ngi koy waaj nee na silence bi nga xamante ni moo ajëm ci arme boobee nag déclin abdication nag ak volonté de paix yéene kaay bi ab laaj la si dal des samp nag l'observateur dikkaat ci leneen te dellu sa Casamance waaye itam wax ci borom Casamance naka maire bu Ziguinchor nag Ousmane Sonko nag le moment fatidique ne naka la gars yi doon xaar nag yegg si na moom Ousmane Sonko nag éclairage jëm ci imminence arrestation leaderu Pastef boobee nag jugement en contumace mandat d'arrêt les possibilités yi nga xamante ni juge bi daal dina koy am ambiance bu rëy nag moo am ca Ziguinchor si jamono ji nag gannaaw gaaya ne nag fi ñu toll nii nag ñoo ngi xaar bu kenn ñoo rek a bëgg a laal seen leader boobu di Ousmane Sonko effervescence nag maanaam nag ab xumbete bu am doole nag lay yor yéene kaay dal dee wax nag moo am foofee sa Ziguinchor ndax patriote nag déterminé ñu xam talu nag ngir fexe rek bu aar seen projet boobee nga xamante ni si moom la ñu nar a am nag yéene kaay bi ne duñ nangu kenn koo xamante ni dinañ ko yàqal bés bi le jour di ko feelu te naan naka probable maanaam jortees nag am arrestation Ousmane Sonko 24 heures yéene kaay naka présence obligatoire ci greffe bi niki tey wala sax gën caa yéex niki tey ab suspense nag am ci opération d'exfiltration bu nga xamante ni si ñoo ngi koy njort foofu ca Ziguinchor naka si jamono ji naka sous tension la nekk Gàkku Aïda Mbodj ak seeni ñaataango ñoom ñëpp naka joxante ñu loxo dem sa Ziguinchor ngir rek fexe ba jàppal tànk yi nga xamante ni moo di Ousmane Sonko point de convergence des patriotes si jamono ji naka patriotes yëpp naka màbb nañu utale Ziguinchor ngir rek fexe ba Ousmane Sonko moomee kenn du ko laal yéene kaay bi di naka pare nañu takku nañu naka di xaar gaañi lu ñu bëgg a def rek ñoom daanu ko teggi ne Sénégal dans le brouillard fi ñu toll naka Sénégal 24 heures yéene kaay dina ab périmètre dëgg la def ndax ci diggante procès bi nga xamante ni moo nar a dox ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr ndax procès boobee nag daanaka wala jafe-jafe nag indi na ko réew mi yéene kaay bi di peuple di kaat naka ci mbirum si boote boobee nag ak arrestation imminente bu Sonko yéene kaay bi ab laaj bu rëy dal dasee samp après demande état bu Sénégal mu garantir naka sécurité biens et des personnes ndax jàpp na ne fi ñu toll nii kenn warta nekk ci kaw li nga xamante ni si moo di loi yéene kaay bi di quotidien di kaat ci procès Ousmane Sonko Adji Sarr boobee le compte à rebours la ko yéene kaay bi tuddee ndax jàpp na ne ay questions yoo xamante ni si moo lalu naka ci accusé boobee naka ci wàllum greffier bi ndax jàpp ne war na faa teew signé ngir wane ne ni ki ëllëg ak jàmm dina teew ci tribunal bi ngir mu dox ngir ñu àtte leen ci jafe-jafe bi nga xamante ni moo dox ci digganteem ak xale boobee naka Adji Sarr fidèle yi naka ñoom joxante nañu loxo ci kanamu kër Ousmane Sonko naka takku ba dëgër naka di xaar gaañi naka lu ñu bëgg a def rek ñoom ne nañu daanu ko teggi ba mu set wecc yéene kaay bi di tribune ne ma jarul sax ñuy sonn ndax procès boobee nga xamante ni yóbbu nañ ko chambre criminelle ab complot boo xamante ni si dossier vide la amul dara nee na nag ab mardi à haut risque boo xamante ni si moo ngi xeeñ ci réewum Sénégal ndax audience boobee naka mën na yëngal réew mi te mën na jaxase idoog mbiicoog mbaala boo xamante ni si bu ñëwee kenn du xam fan lañ koy waxee loolee tax nag critique yéene kaay ne le calme avant la tempête si jamono ji nag dal am na laataa nag ñuy sóobu ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe boobee vox populi féelu nañ ko naan veille d'arme naka moo am avant procès boobee nag ndax si jamono ji naka Ousmane Sonko këram gaaña dañ koo bunkeriser ñàkk ko ba mu dëgër lool di xaar naka gars yi tax yéene kaay bi ne fi ñu toll naka tension en vue yéene kaay bi ne mun naa am ay jafe-jafe boo xamante ni si mun naa am ci diggante nag Ousmane Sonko gannaaw bi nga xamante ni war na taxaw jàkkaarlu Adji Sarr ci loolee nga xamante ni si moom la ko doon tuumal ci wàllum viol l'évidence yéene kaay di leen feelu naan procès Sonko Adji Sarr le Sénégal fi ñu toll naka si xottu gerte la toog le Sénégal rëccee soo suuful ndax jàpp nañ ne lu ne mun naa am ci boobule procès l'info yéene kaay di kat ci wàccaayu élection présidentielle bi ak Khalifa Sall bi nga xamante xëy na ko dalal Khalifa Sall naka moo ngay tans les anti système ndax jàpp na ne am na ñoo xamante ne si dañoo bëgg a yàq projet bi te bokkuñu système bi Khalifa Sall naka yekk nañ leen lu mel ni xamee ndax jàpp na ne fi ñu toll nii naka lépp la nga xamante ni ñoo ngi ko yekk di te ko ci deram naka dañ koo bëgg a yàqal waaye moom nag na moo taxawee tey di ëllëg du fa mus a jógee ñu jógee ci loolu dal ci mandat yéene kaay mi di kaat naka ci li nga xamante ni si moo di Ecotra ak jafe-jafe bi nga xamante ni moo dox état du Sénégal ndax si jamono ji construction pont bu jam ñaañu nag ana kan mooy protéger rek entreprise française boobu ñu matière SA ndax si jamono ji kookee la ñu gën a favoriser rek que Ecotra yéene kaay bi ni naka Ageroute nag moo nekk si suuf naka di dóor ay coups yoo xamante ni daanaka naka kenn yëgul ndax moo ko bëgg a écarter ngir rek jox li nga xamante ni si moo di tabax boobee entreprise française boobee ñu duppee matière SA ñu bàyyi loolee wax ci bés bi le jour mi dikkaat naka fanweeri at gannaaw naka ba mu ñàkkee woon adduna naka moom maître Babacar Seye naka njabootam naka di ki tey ji ñoo ngay gën a sarriwaat nag ci biir yéene kaay bi naka ay doomam di Abi naka ak Khalil Seye naka ñoom génn nañ ay éléments yoo xamante ni yu doy waar la Diouf ak Wade la demande
fu wàññi yéene kaay bi nag ñu fàttaliwaat maître Babacar Sèye boobu nga xamante nañ ko boomoon gannaaw élection yi ñu amaloon nag ci réew mi ay njabootam bëgg nag ñu leeral mbir mu waaye bu saa si tembe mbir ma tàggatémbe na tàggat yaram Sénégal demati na nag ca final gannaaw nag Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ñoo ngi ko amal te ñu amalagut fukki at ak juróom-ñaar niki démb la door Burkina Faso taxaw nag war a jàkkaarloo ak Maroc yéene kaay bi ne Sénégal vise nag 5e étoile depuis 2022 nag yéene kaay bi ne nag moom ak Maroc ñu war a jàkkaarloo rek ngir ndek Sénégal amaat li nga xamante ni si moo di ndam ci wàllum football fii ci réewum Afrique kon gaynde Njaay mbara wàcc man koo wuti ndam li ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg